الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعله عوجا والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفاء الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëw ak yéen ci guddi ajjuma bi tey mu tombeek le 16 waaw le 16 ci Chaban 1441 hijriyan waaw muy le 9 avril 2020 tey dañuy ñëw rek ci Zul Xarnayni waaw tey mooy troisième ak dernière partie waaw dañuy wax rek l'homme aux deux pâles waaw wala l'homme aux deux pôles waaw wala ci neex rek wax parce que ñaar yëpp nekkoon na ko waaw ñu ngi woon ci laay juróom-ñeent fukk ak ñett 93 alors ñu entamé rek verset 94 ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim xaalu ñu wax yaa zal xarnayni yow zul xarnayni inna yaajuuja wa maajuuja mooy Gog et Magog waaw Gog et Magog nee na mufsiduuna fil ard waaw ñu ngi nekk ci suuf di yàq suuf comme nous l'avons dit précédemment le peuple de Gog et Magog était un peuple outrancièrement belliqueux et de surcroît brutal ndax yéem seen kàttan waaw nee na mufsiduuna fil ard ñu ngi yàq suuf waaw fa hal naj'al baynana wa baynahum saddan est-ce que doo def nga defal ñu benn barrière boo xam ni mooy nekk suñu diggante ak ñoom waaw pour se protéger waaw ndax waaw tee ñu laa jox rek waaw tee ñu laa jox alal ju takku waaw pour que nga mën defal ñu dresser ñu un mur une barrière entre nous et eux waaw xaala mu tontu leen maa makkani fiihi rabbi xayrun nee na li nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala moom la ma jox man moo gën fuuf li ngeen may bëgg a jox waaw vraiment nit ko modeste la woon te li ko borom bi joxoon doy na ko sëkk soxlatul woon leneen waaw moo tax mu ne leen jaru ko waaw donnez-moi plutôt votre concours waaw votre collaboration jox leen ma seen collaboration seen doole rek je vais vous construire un remblai waaw une barrière infranchissable waaw mooy ci marajal baxrayni rek waaw marajal baxrayni voilà moo tax mu ne uuti nii dikke leen ma zubaral hadid waaw des blocs de fer dikke leen ma des blocs de fer waaw hatta isa sawa bayna sadafayni waaw nee na pour combler pour sakk espace bi nga xam ne moo nekk diggante ñaari montagne yooyu waaw ngoog waaw xaala mu wax leen unfuxu upp leen war leen war waaw loolu la wax wala di wax mooy upp rek waaw soufflé waaw na boy waaw xataa ja'alahu naaran ba mu nekk safara waaw bu yanj xaala mu wax leen atuni ifrix ali xetara indil leen ma du cuivre fondu waaw léegi nag ma jël ko sotti ko ci foofu noonu waaw je vais le diggante bi nekk ci diggante bi ñu jël du cuivre fondu déverser ko foofu ci diggante bi waaw da ngay gis Zul Xarnayni c'était un homme aux 12 métiers waaw c'était un homme aux 12 métiers waaw mais pas comme ni ñu koy waxee ci Sénégal l'homme aux 12 métiers 13 misères waaw kooku moom yéeme na waaw moom yéeme na waaye parce que ça se comprend waaw affaire dëgg la def foofu ndax cuivre fondu c'était pour consolider les blocs de fer entre eux waaw d'ailleurs Souleymane alayhi salaatu wasalaam même procédé bi moom la utiliser woon bi muy tabax château bi nga xam ne c'était en cristal waaw ñoo ko nuroo même la grandeur d'âme
waaw fusionné à la dignité ñoo ko niroo waaw li ñu bokkoon ay jikko daal waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wa salaam bi ko Balxiis yónnee ay cadeau yu am valeur waaw sans doute xam naa pour jënd ko pour ger ko waaw ñu déglu alxuraan dañu génn tuuti nag rek dugaat waaw génn tuuti rek dugaat waaw wala ma jaa ba dikkee waaw ba dikkee Souleymane ñu dikkee Souleymane ñëw ci Souleymane xaala mooy la délégation bi xam ne moo la Balxiis yónni woon xaala mu wax atumi duuna nii ndax da ngeen may tëbb mooy da ngeen may dolli bi maa leen ci alal fa ma aataani te li nga xam ne aataani jox na ma ko allahu xayrun moo gën mi ma ataakum li nga xam ne moom ngeen may jox waaw bal nag li fi nekk antum yéen bi hadiyatukum ci seen cadeau yi tafrahuuna vous vous en réjouissez yéen a ngi yéem li ngeen xam ne moom ngeen ma indil te du dara ci man kii du dara soxla moo sax na ko wax dëgg yàlla voilà parce que li ma borom bi jox moo ëpp waaw li ñuy rapporter rek am na benn xalif bu ñuy wax al-Wazir waaw dafa mës a yónni ay commandant de son armée à la tête d'un régiment enfin ñu visiter rempart bi nga xam ni moom la Zulxarnayn defal ñooñu ndax rempart bi moo doon coow li ci dëkk bi waaw moo doon coow ci dëkk bi waaw sans doute pour copier waaw defar bu ni mel waaw defar bu ni mel waaw moo tax mu wax rek ni ensuite wala ñu jox ko compte rendu waaw léegi nag ñu fekk fa benn construction boo xam ne une construction gigantesque waaw bu rëy waaw faite de pierre boo xam ne ay xeer la de fer et de cuivre muni d'une très grande porte waaw avec de grandes serrures waaw ils y trouveront également le reste des briques qui formaient un autour waaw benn tour gardé par quelques sentinelles appartenant au roi des pays voisins waaw puis nag ñu retourné waa dellu seen dëkk après 2 ans d'absence da ngay gis loolu 2 ans ñu nekk ko ci foofu rek pour di nemmee ko rek nu affaire yi demee ba ko rek pour ñu mën a demee rek seen xalif ñu mën koo rendre compte waaw famastataawu yàlla nee na famastataawu li nga xam ne yàlla moom la famastataawu attanuñu mënuñu an yazharu percer mur bi mooy Yagoog ak Magoog ils ne purent escalader le mur ni l'ébrécher waaw famastataawu lahu naxba waaw ils en furent incapables waaw amuñu vraiment leen doon yàlla jox kàttan yëpp fexe nañu nuñ ko bënnee mais pexe amu ci waaw le mont Sinaï xam naa tur bi rek comme bu Zulxarnayn bi rek comme bi yàlla defaloon yonti yàlla Moussa waaw ci alayhi salaatu wasalaam d'ailleurs imam Ahmed radiallahu taala anhu jëlee na ci Abu Hurayrata radiallahu taala anhu mu wax ni jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax Goog ak Magoog chaque jour dañu doon def benn brèche ci rempart bi mais saa ñu demee ba nag ba dañ daan xëy suba teel nag waaw bu ñu ñëwee ba naaj bi tàng jër léegi nag ci à travers ce trou là seen chef moo leen di wax rek assez ça suffit doy na waaw doy na acca waaw doy na ça suffit demain ngeen retourné waat pour continuer seen liggéey te xamuñu ne woon suba ci loxo borom bi subhanahu wa taala la nekk waaw defe nañu ne ñoom ñoo yore seen i destinée waaw mais en revenant le lendemain dañ doon fekk mu gën a dëgër que ni mu dëgëree woon démb waaw en revenant le lendemain ils trouvèrent que de plus en plus solide qu'il ne l'était hier et loolu nag ça ceci recommençant chaque jour waaw ndaw coono waaw dinañu génn vers la fin des temps mooy Yagoog ak Magoog parce que alxuraan nit na ko léegi bu boobaa les gens vont se réfugier dans les forteresses pour les éviter parce que nag kattan bi ñu yore moom neexu ñu dëkk bu boobaa sax yonte yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam bu ñëwee ba ñi xam ni ñooy musulmans yi mu rey ñi xam ni gëmuñu ñi gëmmu ànd ak moom dañuy réfugier au mont Sinaï waaw dañuy dem réfugier au Sinaï pour les éviter waaw léegi nag ils tireront des flèches dañuy jël di tirer ay flèches vers le ciel léegi nag flèches yi daf leen di dellu si waat comme trempé de sang
waaw flèche day dellu siwaat am deret léegi nga ñuy yuuxu ci kaw nag di wax nous avons vaincu waaw nous avons vaincu les habitants de la terre da ngay gis loolu waaw et nous voilà maintenant triomphants de ceux du ciel da ngay gis rek borom bi subhanahu wa taala bi hikma waaw moom bokk ci waaw Allah le tout puissant dafay wax ni rek dina leen yónnee ay varan mooy bon en géologie c'est une larve mooy mouche yi nga xam ni les mouches parasites de la peau des ruminants waaw mooy en général nag yeeg ba yeeg ruminants yi rek en fait am na ay certaines mouches yoo xam ne dañuy nekk ñoom di leen màtt bon en fait fii bu ngoog léegi nag yooyu ñoo leen di attaqué ci loos yi la ñuy attaqué rek màtt jëmale fu kenn xamul rek noonu leen di rey daal waaw d'après Zeynab bint Jahsh waaw radiyallahu anha épouse du prophète sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni benn jour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yeewu de son sommeil ne la ba si ak rek mu yeewu le visage empourpré mooy xonq cur waaw mu tëb yuuxu ne il n'y a de Dieu qu'Allah amul benn yàlla bu dul yàlla malheur aux Arabes waaw nee na nañu redouter le mal qui s'approche d'eux am na benn lu bon luy ñëw di ñëw ci ñoom waaw aujourd'hui le peuple de Gog et Magog a réussi à faire une brèche dans le rempart de cette grandeur waaw xam nga léegi rek bi muy wax loolu il fait un cercle vicieux avec son index et son pouce waaw moom la jël def benn kii woon ne def lu toll noonu def nañ ko ci miir bi après mu wax ko waaye yow messager yow ki nga xam ni yow la yàlla yónni ñun xanaa ñun ñëpp dañuy fay jaar sànku waaw parce que te pourtant pour ci ñun am na y a des gens vertueux waaw mu daal di leen tontu ne waaw nee na bu fekkee perversité se répand la perversité se répand partout waaw da ngay dégg ci perversion dépravation des mœurs mooy jikko yu yàqu fa te ci la ñu toll nag jikko yëpp a yàqu yàlla xam na ko waaw xanaa dafa mel ni rek bii jamono la yonent bi sallallahu alayhi yàlla na yàlla yokk ay leeram moom la doon wax waaw te yegg si nañ ci nag waaw ku yeboo rek raxas sa xol defal sa jikko waaw balaa borom bi subhanahu wa taala envoyé à partir du ciel mbas waaw te envoyé na ko ba te coronavirus benn exemple la ci waaw benn exemple la ci الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه أولئك هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت افعل ما شئت وكما تدين تدان والعاقبة للمتقين في أمان الله